yaakar nañ ni inshallah bu soobe suñu borom subhanahu wa ta'ala dañuy defal ndam en 2024 lolou taxna nak buñu xolé rek ci ñi nga xamni Macky Sall oppressé na len def len ay mbir té téwul tay la walu gëna ay tay lañu gëna bëgg projet bi tay lañu gëna sopp projet bi tay lañu gëna jaayante ci projet bi lolou warna tax rek ay leçon la lo xamni nit bu ci nekké ak nu mu metti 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 mu dess ci parce que amna ño xamni dañu jottu subir té dawuñu ben yoon ku ci melni pape aléñan gis ngeen liggéey bu mu sumbu nekk ci di éveil conscience di wax deug gis ngeen lu mu ci daj daj na ci ay kasso yi kasso daj na ci ay oppression daj na ci ay menace de mort daj na ci sax ñukay yonne ay ay nit ay yo xamne dañuy wër kërëm diko jëma intimider mais taxuko mu daw ben yoon lu ne daj ne ko ci jël nañ ay téléphoneam jël nañ fitnal nañ kërëm jël nañ ay ordinateuram jël nañ ay moyens yi muy liggéey lepp mais téwul téla ki nga xamni di journaliste bobu di pape aléñan gëna bëgg projet bi gëna sam projet gëna samanté ak ak yelef doomu adama yi nekk ci di jaayanté malgré menaces yi malgré lepp li nga xamni mi ngi koy daj ci projet bi mais téla ko gëna bëgg té lolu téwul subir na ay emprisonnement ay grève de la faim lu ne daj nako mais tay la ko gëna bëgg Ousmane Sonko ken waxatu ko mom waye bo len xolé ay ñom cheikh bara ndiaye ay ñom nit dof ay ñom abdou karim ñi ngeen gis ñoo ñepp presque subir nañ dugg nañ kasso buñu genné dañu nekkat di wax buñ dugalat len ci kasso yi ba tay buñu genné dañuy nekkat di waxat continuer combat bi donc lolu rip day montrer amour bi ak filen projet bi tollu fulum tollu moy bañu ñu ci dé bañu ñu ci duggu kasso bañu ñu ci dara ko projet bi dañ ko gëm porté ko di ci dox di ci wax ba paré di ko jëmmal parce que ñun ñëpp projet bobu bu sorté en 2024 yeen ñëpp di ngeen am jamm jojju yeen ñëpp di ngeen am salam bobu té dinañ fexé nepp lo leen def pour am ci lo leen japp ci lo leen liggéey ay jacc alalu réew mi paatu ko ak sax njabot wala jox ko caga ji yoy day jeex caga ji jël ci amuñu jëkkeur amuñu dara di dugg ci avion di taxawal ci hôtel yi ak wundalu ak suñu ministère yoy yep day jeex parce que do ken dotul am ci sañ sañ yanu xaaliss bi diko sacc diko rawale di def comme 1000 milliards ñu seyal nonu ak 94 milliards yoy wax yoy yep day jeex te bu boba day dess ci askan wi dañ ko jëriño dinañ mëna développer projet bi lepp mi ngi ci développer ay plans structurels développer am ben modèle de développement industriel etc ci bép côté ba nga xamni nit yi dinañ ko jëriñu lool nak ñu xam ci projet bobu lu nekk ci biir ak njëriñam ak ñam bi nekk ci biir motax ku ci nekk nga def sa kemtu lay katan malgré lepp li nga xamni dajlo nañ lako muy nguur gi mi ngi lako dajlo dawo ben yoon arriero te bayiwo xol len cheikh bara limu xey def Sénégal yépp la dajalé tay biir kërëm des milliers de personnes biir kërëm ñi wacce kamil di ñaanal Sénégal jamm di ñaan ci Sénégal salam waye di ñaan Macky Sall libérer détenu politique di ñaan Macky Sall libérer ci ñaan Yalla la wax Macky Sall libérer Ousmane Sonko di ñaan Macky Sall atté deug ñi nga xamni ñoo ray ndaw yi nga xamni tay ji ñi ngi ci seen bammel ak ñi nga xamni ñu ngi tej nit yi ci kasso yi donc tay mu def lu reuy lu mag sax dajale do des centaines de milliers de personnes tay ji ci kërëm ba légui ñu ngi fa di ñaan ñepp jël seen kurus di wacc ay kamil di ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala mom ajawajal ki nga xamni mom moy kun fa yakun diko ñaan mi ngi ni vous avez vu donc li lepp cheikh bara ko def bir kërëm fune lañu joggé nak fune lañu joggé ni ñi ngi joggé Casamance ni Saint-Louis ci barab yépp Kaolack Touba Louga Podor amul fuñu bayyi des centaines de milliers fi ci biir la amna ci cour bi tamit ci ci mbar mi ba ci mbegg mi li fa ñew ci doomu adama kenn xamul lu mu toll sank ma ngi wax ak ñom fune lañ joggé ñi ay Casamance ñi ay Saloum ñi ci bundu bi ñi ci pays basari ñi ci ferlo bi ñi ay ndaraki Louga ko fep lañ joggé di ñaanal Ousmane Sonko di ñaanal Sénégal waye di ñaanal détenu politique di ñu libérerou di ñaanal ñi nga xamni tamit ñoo teud ci bammel yi té Macky Sall leen ray momi ki ñoñam waaw ñi ngi ni ñu xol lan lepp cheikh bara ndiaye di jambar faq teud
mo liggey li xol len ñu fessé ci mbéddi ñi fa dal ci mbéddi ba ni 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 li légui la direct la man ak mom ñoko doon man ak kenn ku nekk fofu ñoko doon def gis nga ma ngi ni ci souf do xol len ci mbéddi bi li ba heure bi fu ne lañ joggé nak fu ne lañu joggé Touba Saint Louis Podor fu ne lañu joggé jamono fa dal te ki ki di def li te ñu ko ci kasso yi grève de la faim daj na lu ne ci aduna ndax projet bi ki kon ki bëgg na projet bi ki gëm na projet bi te ki xamna valeur projet bi xol len ñepp ki Touba ndaw si Touba la joggé handicapé la Touba la joggé ñew pour ci ñaan gi ñaan Ousmane Sonko di ñaanal way daw lu ñaanal ñi Macky Sall ray ak ñi mu tecc ci kasso yi ak Sénégal gi mu note tek len tankam jaay doole ak Ousmane Sonko bi muy jema tek ay gal encore diko ni yalla rek ay bour yalla rek mom yalla rek mom justice xol len doomu adamay des centaines de milliers fu ne lañ joggé wacc nañ kamil ñepp jël sen course fi xamé wo tidiane layen mourid chrétien ñepp fi dajé di ñaanal ki nga xamni moy Ousmane Sonko di ñaanal Sénégal di ñaanal way daw lu di ñaanal ñi faatu ñi gañu ci combat bi ak ñi tecc ci combat bi ki moy cheikh bara ndiaye machallah di patriote jambar fakte te li mënu nako ci baña fek ndax dañ ko tejj kasso diko jema bundu xatal tal otom ta buntu kërëm fitnal ay jabaram xol leen numu daj yep mais tay la walu gëna ay tay la gëna bëgg projet bi tay la gëna japp ci projet bi tay la ci gëna am yaqeen ak farluté ak pastef que projet bi yag day soti li du nende ñaan yi doomu adama yi xol leen luñu daj so ba legi yaakar suñu borom subhanahu wa ta'ala gëm ni moy bour mom te mom moy fal moy folli ñu jël seeni course di ñaan jël kamil gi di ñaan ñi chrétien yi di ñaan ñomit ci bible bi etc ku nekk di ñaan ak ci la nga wolu ak la nga mëne yalla du ko neenal ma sha Allah moy wax ak man ni di ma ziar jambaara nga ni faq teud ma sha Allah ndaysan mu suba ba legi ñi ngi ci suba ba legi ñi ngi ci mbir yi ngeen gis nonu ngeen gis xol len doomu adamay lu fa dajalo ci ay doomu adam xam ngeen ni li ci kenn fayu ñu kenn fi joxuñu kenn pass joxuñu kenn yobul joxuñu kenn serije ñoo passal sen bop joge ci gox yi yu gëna sori ci Sénégal le coin et recoin du Sénégal ñew di ñaanal ki nga xamni mom moy Ousmane Sonko wa kon nak li fayu ñu len dañoo dafa wote rek ay junni doomu adama ñi di xar geej gi ñi di jaar ci asaman si ñi di mekk suuf si di daw di ñew pour ñaanal Ousmane Sonko yalla defal ko muccu defal ko xewal te defal ko ndam defal ko lu kawes suñu ndort ñu ni ñepp parce que ñun ñepp ci mom lañu yaakaare ni Sénégal warna defaru Sénégal une jeunesse patriotique war nañ ko defar war nañ jël loxo suñu nguur diko doxalal suñu bop donc di sante ki nga xamni mom moy cheikh bara ndiaye di sante ki nga xamni moy mortal gay ñan ko nit dof di sante ki nga xamni mom moy pape alagna di sante bepp combattant bi nga xamni yaangi ci xex bi li lepp nak di len wax ni bu len bayyi geur len farlu ci fulla ak fayda te xamni ñi nga xamni ñom ñoo genn ci xex ñoo nekkon ci xex bi ñu japp len ñi ñu tej len ci kasso yi ñi ñu lak seen auto ñi ñu toroxal seeni njabot ñi ñu nangu seeni matériel ñi ñu nangu seeni ordinateur ñi ñu nangu seeni portable ñi ñu toroxal len ci seen kanamu jabar ñi ñu fitnal seen jabar yi ak seen njabot yi lepp duggal len ci kasso yi malgré lepp ñi def 9 mois ñi def grève de la faim lepp buñu gennaté ken togu ci ñi ngi wat dañu genn demb tay ñu nekkat ci combat bi